mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii tey ci bisu alxuraan bi nga xam ne sëñ Jiis Njaay moo ko tuddee suñu maam sëñ Aliou Guèye muy bisu mbégte di bisu dëgg yàlla bu ñu am kontaante lool ndax boo xam ni am la nekkoon di liggéey ba yàlla jëlee ko tey jii mu daal di fi bàyyi ko ci at yu yàgg diggante booba léegi ay mën a juróom-benn fukki at ndaw la jàngal alxuraan ne ci daara toog ba xelam dem ci moom mu di ko fàttaliku ngir bëgg a wan nit ñi aw doxinam ay njàmbaaram waaye it fàttaliku ñu baax ña su moom daa wax day waral li dañ ci wàcce yërmande ak barke nga ji dem moo duppee ko sunu maam Sëriñ Aliou Guèye njaboot gi yëpp teew njabootu ba ngeen gi yëpp teew fi teew ko sunu kilifa ya am na ci Baye Daam ak Baye Seex ñi nga xam ne ñooy kilifa njaboot bi ñëw fii ci bis bi ngir bokk Sëñ Idrissa ñëw fii ngir ñaari tànk ndax bu doon dara rek bisu alxuraan moom képp ku bëgg lu baax war nga cee teew def ca li nga man ak loo mun bu mbala nag toll bisu alxuraan ñu yëkkati ko tudde ko sunu maam loolu moom njaboot gi yëpp suñu xol sedd na ci lool kontaan nañ ci lool it te itam lépp loo xamante ni ñu ci def la daa fekk mooy loo xamante ni luñ xeble doon sax ndax lépp luñ ci defuro dañ ko mënut waaye luñ ci def it nawuñ ko réyut ci ñun ndax alxuraan moom dara réyut ci moom ndax ñu wax bal pensel loo def rek bu dee siwaat ci yow njaboot gi yëpp nag teew nañ teew fi teewal kilifa ya comme ni ma ko waxee léegi sunu dooy bàyyi ak yi teew suñu Xaadim Guèye ñoom si aboog si kon yi ñëpp suñu Xaadim ñëpp ak jigéen ñi ñëpp ngi teew ngir bokk ak suñu Idrissa bi alxuraan bi bokk moom ngëneel li bis bi nga xam ni jàpp nañ ni luñ fay def ci ñoo ko waroon def waaw mu amaat ci beneen xaasit ñuy jël ko yëkkati ko tuddee ko sunu maam te it amul lu ëpp sunu maam amul it ñu ko rëyal kon nag bu fekkee daa def lii ngir jubloo rafetal ak itam jubloo wane ku baax waaw ma fi jógale daa ko leen fukki yi mat na yow nga ñëw fekki woo ko jàngal alxuraan ba yëg ni war a su ko tuddee bis te moom mu nekkoon ci li nga nekkoon mi jàngal alxuraan ak xam-xam rek ci mos a nekk waaw koo xam ne liggéeyal suñ wàll nekkoon di sàmm ak njuritam di jàngal alxuraan di def ci nit ñi xam-xam ak mu jub loolu rek moo doon liggéeyal loolu la fi nekkee ba ñu fi jógee loolu la ci la yar ak njabootam ñoom it ñu màgg ci ba am ci ay njaboot boobu ci loolu lañ fas yéenee wéy ndax ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk ba nga mën a jàng daa yëpp ci daara ji da nga faan ba ma xool ko doo ko def leneen kon loolu mu doon kàddu yi di kàddu yi mbégte di kàddu yi cat kàddu yi ngërëm mu doon kàddu yoo xam ne daal kilifa yi ñoo ñu ko yóbbante ngir ñu war ko wax mu jëmale ci bokk jullit yëpp bokk taalibe bi yëpp di kontaante ak mbégte mu ñam bis bi nga xam ni mën a yëkkati darajaale ko suñu maam liggéey kàddu yi xamaa nañ koy ñëwal foofu jox si Xaadim mu sànni ci ay kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk seen tur ak seen sant di leen ziyaara bu baax a baax di nuyu mboolem ñu baax ñëpp di si jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid di nuyu Serigne Ahmadou Makhtar di nuyu Serigne Abdourahmane Mbacké benn fan di nuyu Cheikh Moustapha Mohamed di nuyu mboolem ku baax koo xam ne yaa ngi si dëkk bii nii Cheikh Moustapha imam mooy imam bu raax dëkk di nuyu sunu xalifa yi nuyu sunu waajur yi su mel ni Baye Dame Guèye Baye Cheikh Thioro ak mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci ngéyeen gi rek nuyu sunu mag ñi ak sunu rakk yi ak sunu doomu bàjjen yi ak suñu doomu nijaay di nuyu ñëpp rek te di leen sant bu baax a baax ci bis bu rafet bis bu sell bii nga xam ne moom lañ amal tey ji fii muy njàngu karim alquran ñu jël bis bi nag dara jaale ko sunu maam yi nga xam ne amuñu lenn ci àdduna lu moom mënuñu am tamit lenn lu gën a kawe sunu maam te ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye mu mel ni comme ni ko sëñ Dame waxee rek ñu seetloo jotaay bi li muy bëri ñi nga fa xam ne néewoon ni wala kenn xamu ko ci ñun sëdi waaye teewul ñun waxtu wu nekk wala saa su nekk ñi ngi ràññeeku ak di ko waxtaanee ak di ko jox demee ba nga xam ne bis ñëw na nag tey jii ñu gis ni Sëñ Idrissa Ndiaye toog na ba xam gëneelam xam ni nitu alxuraan la woon xam ni jàngalekat alxuraan la woon mu jël ko tudde ko bisam ñun amuñu si benn wàccuwaay boo xamante ne lu di sant Idrissa di ko ñaanal suñu borom mi nga xam ni moo ko may xel mi ak xalaat mi
mu yokk ko xam-xam bi yokk ko wërsëgam te it gën kaa may kattan ba mu gën mën di jàngal xale yi ci lii nii parce que bëgg nañ ci loolu wax dëgg yàlla dañuy waxee nag lool ci xol bu sedd ndax ni ñu bëggee ñun sët yi noonu la suñu waajur yi bëggee waaye nag di santaat yàlla bu baax a baax ci taxawaay bi ndaxte fii nii daanaka boo seetloo bu baax a baax alxuraan ab jagle la waaye nag ci famille yi tamit da ciy joué am na famille yoo xamante ni bu ci seen maam yi mokkale alxuraan dina waral seeni sët alxuraan yomb leen lool mokkal alxuraan yomb leen lool ba daanaka boo seetloo famille bi li ci ëpp suñu borom jagleel na leen ci ak mokkalu alxuraan waaye tamit di sant suñu waajur yi bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñoo am taxawaay boobu noonu daal ñuy defaral di daara bañ mën di fa jàng alxuraan ndaxte au début métti woon na lool waaye boo seetloo ña fa nekkoon ña ko débuté woon ñëpp suñu borom jagleel na leen ba mokkal nañ alxuraan bu baax a baax mën di si dox soxla yu bëri ak yitte yu bëri waaw lu jamono changé bu ñu beroon dëkk sax danañ mën a am imam danañ mën a am yeneen yoo xamante ni bu suñu kër bu fa dara xewoon danañ mën a tuddal suñu bopp danañ mën a defal lu bëree bëri suñu bopp waaye loolu nag suñu jagleeg waajur la ak suñu maam joo xamante ni moo ñu ko defal Idrissa mi nag dañ koy sant bu baax a baax di wax ni ndorteel yi comme li ma ko waxee woon rek ndorteel yi métti woon loolu au début waaye lépp si biir kër gi la sosoo lépp fi la amee ndax démb nettal nañu histoire boo xam ne am na solo lool ndax sëriñu daara boo xam ne ni moo fi njëkkoon a ñëw muy Moustapha Ndiaye ak nijaay Xaalim Lo yi nga xam ni moo mujjoon yor daara ji ñoo fi nekkandoo woon doon ñu jàngal ba fi Moustapha jógee daal fi indi ku ñu naan Alioune Badara Ndiaye mu nekkoon suñu sëriñ doon ñu jàngal alxuraan ci daara ji jamono yooyu nag Idrissa dafa daan ñëw lu bëree bëri ñuy sàkkulante di jëflante ñoom ñaar ndekete boobu tamit moom daa gisoon ku nar a am avenir ci alxuraan la bada moom tamit def ci yitte lool di ci waxtaan ak waajuram di ci waxtaan waajuram ba jël engagement bi taxawu ko mu dem njaareem di fa jàng alxuraan ba mokkalee ko fa te loolu lépp si ñun la woon ndax bada moom ginnaaw yàlla ñun ñoo suñu waajur ñoo fendi woon pour mu ñu jàng alxuraan nga xam ne bu loolu amul woon tey jii lii du am wala bu amee tamit dana yeex lool mu daal di jël ak volontaire am yóbbu ko mu jàngale ji alxuraan mu ñëw nag am taxawaay lool ci famille bi surtout ngeen di jàppale ci lépp Idrissa mooy toog bu mu yàgg mu gis la daal lay ñeewantal lool woola daal lay ñaanal ci alxuraan yu bëree bëri mu koy waxtaan ak yow di la conseiller ni leen nii boo ko doxee moo gën nii boo ko doxee moo gën loolu jukkee nit ku baax la kon nag cër bi nga xam ne am na ko ci nit ñi am ko ci yàlla na ko yàlla yokkal yàlla sàmmal ko def ko mag mu am diine am islam mu dem bañ koy dégg fu sore daara ji tamit gone yi doon tari tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant seen waajur yi di wax ni tamit chaque année rek nañu yokk te wax nit ñi te soññ nit ñi bu baax tamit ñu yóbbu seen njaboot yi si daara yi di jàng alxuraan ndax mënuñoo am lenn lu gën a kawe alxuraan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu